mais nag waa Màkka ngi lay nuyu. waa Màkk. waaw. gars yi laajte nañ la lool ndeysaan. suñu benn frère ki ne woon ci agence bi Fara maa ngi koy nuyu. ku jàmbaare. est-ce que nee na ma Assane buy dem Màkk boole koog ñun na ñëw fii nee na ma Assane moom sama fans la. ndeysaan nee na ma Assane na ñëw suñu agence ma ne ko incha allah mais ñoom ñu ngi lay nuyu. wax dëgg yàlla mais agence boobu nu mu def ba macha allah. tabaarakallah. amuñu ay kii. non wax dëgg yàlla ñee nag moom. hôtel yu bakkane lan ñu dalal. ah dégg nga am na agence yoo xam ne dañ lay iri ba nga àgg waa boo demee daal li ñu la wax ak la ngay gis du doon benn. waaw ñii de moom fi ñu bu dee Medina. ñoog jumaa ji nii. su dee Makka ñoog jumaa ji nii. daanaka da ngay wàcc julli jéeg yooyu. non da ngay wàcc rek dugg si jumaa ji. julli te hôtel 6 étoiles yooyu kay jàpp. amoon na climat. waaw lépp non clim yi kay non dëkk boobu lépp clim la. Makka lépp clim la. Makka moom sëñ bi dëkk bu neex la nag. mais imaam nag am nga taw feex ndax da nga daan toog di expliqué Makka di expliqué. waaw léegi de li ma loolu lépp ay jàng ak science ak affaire yooyu. gis nga bi ma njëkkee jàkk ndeysaan bi ma ñëw di def sama ñaar rakk ci Kaaba gi ma ne tey de muy julli gu ma wér ne jublu naa Kaaba gi tey. xam nga jublu Makka ak jublu Kaaba gi du benn. ñun Makka la ñuy jublu fi ñu toll nii. waaw mais jublu Kaaba gi moom la ñuy bëgg mais boo soree munoo ko mais da ngay jublu dëkk ba. dàq ko. xam nga tey téeméeri jàkka yu rangaloo dana am yoo xam ne danañ dékkerle ak Kaaba gi net mais dafay am yoo xam ne bu ñu jubloo Makka rek mat na. ndax dañ naan Makka moo ëmb Kaaba gi. mais tey mu leen da ngay dem ba laal Kaaba gi ne mëkk ak moom mu leen ne sa julli gi teg nga ko tey fi ko yàlla bëgg. waaw loolu nag lu rëy la ci. yow gis nga kii ba. Kaaba gi non da ngay dem ba dëpp ci kawam. dem nga ba. wallaay ñëw ba dëpp ci kawam kay tëdd ci. tëdd ñu wax la nga lànk tëdd ci kawam maa la ko wax de surtout bi ñu demee ci raw du yeneen bi. ñu ne 5 minutes la ñuy maye. 5 minutes. egg toog rek waa ji naan ñu xaraam faale wu ma ko sax faale wu ma ko sax. laa ilaaha ñu dugg def mais daa mujj dem bàyyi ma fa léegi après Màkka ji nan nga ko dundee. waaw mais noo gisee foofa laa bëgg nga indi ñu si ab taxawaay tuuti rek bu ko defee ñu doog a jàll. moom day li may njëkk a ñaan mooy képp kuy jullit. yàlla na nga fa dem. amiin yaa rabbi amiin. parce que Assane la fa ne kenn mënu ko nettali. li may ñaan mooy képp kuy jullit. waaw yàlla na nga teg sa tànk Madina. ziyaaru yonent bi. wallaay ndeysaan. yàlla na nga dem ca Kaaba ga joxe sa farata ak sa sunna muy aj geeg umra gi. ndax waxuma yëg-yëg ya nga fay amee. waaye nga découvrir barab bi ni nga koy déggee. nga dem ba teg ci sa bët ñaar yooyu du benn wax fa dëgg yàlla. te plus benn julli boo julli ci jumaa yonent bi. junniy julli la ci Sénégal. seen benn junniy julli la fii ci réew mi. xam nga loolu sa kan na su dee Makka sa benn julli ci Makka téeméeri junniy julli la fii ci réew mi Assane loolu boo fa defee ay fan boobu bénéfice nan la toll. waaw yéeme boo demee jumaa yonent bi da nga xam ne yonent bi kenn du moom Assane. jumaa joo xam ne yow bu ñu waree julli suba. boo demul 2h30 ci guddi doo am place. 2h30 jàpp 3h. waaw boo demul 3h du matin 2h30 na nga jóg 3h na la fekk nga dem jumaa ja sinon doo dugg. boo demee jàpp pala. boo jàppul pala doo day fees. deel suba tisbaar takkusaan timis gée day mel ni màggal a gàmmu. jumaa ji day fees del te jumaa ji presque 1 kilomètre carré la yaatuwaay bi. te day fees. dell ba ci biti pa mbedd mi yëpp dañ koy laal. mbedd mi yëpp dañ koy laal jumaa ji moom waxatuñ ko fee la fay teew ci aw xeetu doomu aadama te du xew-xew bu am nii du aj Makka du tabaski du korité mais la fay teew ci aw doomu aadama da ngay laajte ñii fan lañ dëkk parce que réew yëpp a fay daje. la ilaha illallah. Kaaba gi wër gi ngay gis nii ñu koy wër nii. 24 heures sur 24 xam nga buntu jumaa ji du tëj. du tëj guddi. non kenn du ko tëj. guddi am na ñuy siyaar. tout le temps nit ñaa ngi fa. bu la neexoon nga dem fana toog fa fanaan fa bës set. ñëpp a fay fanaan. di wér di ñaan. heure booy génn mbooloo ngi dugg. am ñoo xam ne fa la ñuy fanaan chaque jour yeesal dong nga lay du yaa ngi la wër foo toll nii ñuy wëree Kaaba gi nii allahu akbar julli kese mooy tax ñu arrêté wër bi mais 24 heures sur 24 Kaaba gi nit ñi nii la ñuy def nii bu ñuy li xam ñu taxaw bu ñu sëlmalee ñu continué waat mbooloo mu jeexal beneen avancé ku génn ñeneen avancé wër bi du dakk kenn musul gis lu kéemaanee nii te boo fa demee loo gëm-gëm yàlla boo demee xeeb sa bopp da ngay dendeeg nit
gis ko muy jooy yoo xam ne yow da ngay mujj xeeb sa bopp yow da ngay laaj est-ce que man sax ndekk gëm naa dara est-ce que man gëm naa dara ngay laaj mais barab yi découvrir ko am na solo. am na solo ñu wan la fi yonenti jaar. mais loolu ñuy yër lu mu doon. loolu mooy xajarul aswad xeer boobu aljanna la jógee. ñu koy tuddee ajarul aswad maanaam xeer wu ñuul ñu def ko ci buntu kaaba gi noonu ñu koy fóon parce que aljanna la jógee. waaye gis nga fóon ko bakkan xaj na ci. buuxante bi kenn du may sa morom dara. pour dem ba fóon ko rek. dan lay tànc di la naj di la buux boo amul doole moom bul essayer. moo nekk nii. mi ngi nii kii boo amul doole bul essayer mënoo fa sax jege borom doole dong fa mën a dem. pour dem fóoni ko. waaw moo tax imaam ñun dañoo soxor rek waaye bëgg nañ lu baax de xoolal loolu. nit ñi ku leen gën a gëm yàlla xaw ma ko asan nit ñi ku yebu rek ceey ci ñoom. nañu bàyyi rek ba nit ñi bëgg nañ yàlla bëgg nañ yonent bi te boo fa demee rek xam ko. yow dootoo yëgati ne àddina lu bon fi sax barke yàlla dootoo ko yëgati julli jàng alxuraan. amul beneen activité booy dégg. julli jàng alxuraan. julli jàng alxuraan 24 heures sur 24. jumaa ji toujours téere yi ndog yi nag moom chaque ngoon ñu séddale ko. ndog chaque ngoon ñu lal tapi yi ay bàyyi defal yàlla. asan foofu da ngay dox ay nit daw di la dab di la saraxu di la sarax ngir yàlla. di la saraxu di la sarax maanaam ngir yàlla pour nga jël saraxam. jëndal la ndox jënd tàndarma dañu taxaw ut ndeysaan di ziar am ku ñëw gaare oto ay ndoxam ay tàndarmaam ñëw di ñu saraxu pour ñu jël ci dara parce que nee na daa bëgg a saraxee. parce que tiyaa bay saraxe lañ bëgg a am. c'est-à-dire ñooñu dañoo xam njëriñu joxe ci yàlla. mais comme bu fekkee dëkk ba ña fa dëkk xawuñoo sonn yow soo gisee étranger da ngay yàkkamtee gaaw sarax ko pour am tiyaa bay saraxe. amul kooku du gis ab yalwaankat di ko dàq. moo tax yafa ne daal man jàpp naa ne jullit yëpp war nañ ko découvrir montagne yu kawe yoo xam ne ñu lay won fi yonent bi jaar xaaru xiraa xaaru suur xeer yooyu nga xam ne bi ñuy njëkk a wàcc alquran fa lañ ko fekkoon mu toog di jaamu yàlla xam ngeen da daan génnee këram dox lu mat ay 4 kilomètres 5 kilomètres yéeg ci kaw montagne ma dugg ci xuntuma toog di wéetal yàlla boobu noonu rek la daan jullee toog rek di xalaat yàlla amul kàbbar amul jàng alquran amul dara toog rek di def tafakkur ci yàlla noonu la doon jaamoo yàlla ba Jibril fekk ko fa indil alxuraan mais montagne moom boo demee bu ñu la ko wanee moo sut montagne wal fajri bi xaw ma étage bi daanaka ñett yoon moo ko gën a gudd fuuf 4 étages yi 4 la xaw ma 3 montagne moo ko gën a gudd montagne mooy gën a gudd fuuf te xeer yu ñawoo fa nekk boo dañ naan la attention boo ciy yéeg mën ngaa gaañ am na ñu si jéem a yéeg dana am ñu koy jéem. waaw duñu àgg sa cat la de xam ah déet mais surtout ñun dañoo àndoon ak ay jigéen yooyu boo fa jéemee yeeg daanu day am te mën nga leen a gaañ te yooyu tamit amul garantie moo tax da ngay ñëw rek mu wan la mbir yi man profité nuyu waale suñu soppe yooyu imaam Sané imaam Malick Sané. macha allah moo nekkoon giddi bi. moom foofu la nekk Madina. barab yu yëpp moo ñu ko wan Arafa Musdalifa Muna. xaaru xiraa xaaru suur jabalu uhud dem Madina dem ca toolu tàndarma ya Madina tamit ñu baax a fa nekk ñoom dañoo bëgg Sénégal aywa ñoom wax nañ ko sax bi nit cëpp ci tool yi di ut si tàndarma nahnu nuhibbu ahla Sénégal tàndarma ji boo nee tool yi dañ lay jaay waaw dañ naan ne lii mooy ajwatul Madina dañ koy jaay maanaam tàndarma ji yeneen salaa salaam da ko daan dénk dañ koy jaay kay da ko daan dénkaane yeneen tàndarma ji witt ba pare na waaw dañ koy witt ba pare di ko jaay parce que nee nañ dafa baax parce que yéen salaa salaam daana wax ne kum jiitu ci sa biir jàngoro ju fa fekk saafara ko. macha allah waaw ñoom dañ ci daan sonn lool wax dëgg yàlla. mais ñoom dañoo bëgg Sénégal. mais nag loo wax ñu ne la Sadio Mané moom. buñ ne Sénégal ne la Sadio Mané Sadio Mané Koulibaly Sadio Mané Koulibaly. xam nga ñoom yooyu. ci yi nga xam ne yi ñuy bàyyi xel la boobu. mais daal dëkk la boo xam ne jàpp naa ne. dëkk bu ñu war a ñaan jullit yëpp di fa bëri lu ñu fay dem di découvrir ya fay xew mais teraangay l'islam dëgg boo ko bëggee xam dem fa bii mooy kii bii mooy jumaa yonent bi nag lii ngay gis nii jumaa ji yàgg na fa gis nga lii ngay gis nii tuuti la ci photo bi par rapport ak ni jumaa ji tollu tey ko yow jumaa ji xanaa ko ne ba nga fa ne wëroo ko ba mu daj dañuy yokk rek non mënoo ko gis nga boo jógee fii nga jëm fii parce que fii ñuy toog pour ngay misaal ci quartier yi du yomb da ngay dox ba fàtte ne yaa ngi dox ci biir jumaa ji ndax dañuy yokk jumaa ji bi yonent bi ñëw tollul nii lu vert lële ngay séen ci fond ba foofu mooy xabru yonent bi fële vert bële ngay séen mooy xubb bi ñu tiimale xabru yonent sallallahu alayhi wa sallam fële la nekkee ca fond ba
foofu nag egg fa mooy problème. bi nga nee ba gis yonent bi. foofu nag moom Assane neexu la wax loolu kay day nuroo ngistal sax barki yàlla boobu kay melokaan ya nga fay am moom boo koy wax day nuru leneen waaw nit rek moo la fa mën a fekk xam ne fii dara mi ngi fii bii ngay wax fii lii nag moo tiim xabru sallallahu alayhi wa sallam waaw kii moom ci jumaa ji boo bëggee xam fan la féete rek repère bii ngay séen fii nag dugg fi yombul moom fii nii waaw fii la doon wax ne ma bayna bayti wa minbari rawdun min riyadil janna fii la doon wax ne diggante sama néeg bi ak minbar bii ma taxaw barab la ci aljanna moo tax dañ naan la barab boobu ku fa accès rek mën nga waat ne teg nga sa tànk ci aljanna. fii yow jege nga fa. dugg nañ fa. dugg nga fa nii. waaw doo dugg ci biir xubba bi mais diggante bi mu wax ne diggante minbar bee xabru bi. foofu dinañ la may nga dugg fa. mais seen nga fi mu nekk nii. bien sûr da ngay séen nii ci biir. dañ lay may nga ziar. mais bu dee fi ngay toog la 5 minutes ngay toog bu dee bi ngay jaar ci kanamam nag foofu moom duñ la may nga toog sax. dañ naan la da ngay gaaw jàll 1 minute waaw gis nga lii ci biti la nag. ñi bu ñëwee dañuy toog fii ñaan dem ñibbi. fii mooy esplanade bi léegi nag jumaa ji bu feesee fii la nit ñi di jullee. gis nga karo yu ñëpp nii la ñuy jullee ci suuf. karo yu set wécc dëkk bu ko gën a set nag moom xaw ma ko. foofu noonu 24 heures sur 24 dañuy bale di raxas rek. di bale di foofu kon xanaa ne ndokkee buur ba jàmbaar de booy bi. waaw moom nag xam naa man daan naa ko mere de mais dara la de dama am sama benn xarit Seydina Omar bi tey Omar bi tey dama mës a dal ci Ben Salman ma génn mu ne ma mais nag imam def leen ci attention de kooku am na lu ko yàlla yebalee foofu de am na fa njëriñ de mais wax dëgg yàlla ñi ngi liggéey barab yooyu en plus fexe na ba radicalisme bi nekkoon ci ñoom maanaam li ñu daan tuddee ak coxorte di naar yi amoon ak raciste gi newoon ci ñoom non dindi na ci lu bare nag waaw bu njëkk da nga daan dégg ñu naan dañoo jàpp nit ku ñuul di ko comme li xew fii Mauritanie loolu déggatoo ko Màkka te doo ko fa dégg mukk Mauritanie de moom dañ leen ko tere ba pare di leen surveiller kenn sañul dóor kenn même buñ la teree nga sëgg ci kii bi xaraam rek la mën a wax mais du am liif du am fetal du am dara te ay junniy nit la ñuy orienté mais jullit yi tamit civilisé nañ waaw Assane yow koo xam ne fii dem nga ñu leen ñu dóor rek liif moom loolu moo ñu wuute la nag man bi ma demee li ma njëkk a seetlu mooy Assane jumaa joo xam ne ay junniy doomu aadama ñoo fay ñëw di julli si ñi leen di surveiller ak di leen tere duñu yor fetal duñu yor grenade duñu yor liif loxo kese lañ yor ak téléphone te ñooy surveiller mbooloo mi yëpp kuñ ne jaaral nii nga jaar nii ay junni laa wax. fii de mu da nga jàkkaar sëñ bi de bëgg ko nuyu rek ne kër arrière kër. fee amul teg dara. loxoy kese civilisé ba bëgg a dee man après dama ne lii mooy wane l'islam moo civilisé. mais xoolal junni mbooloo yi xajuñ ci ay fukki garde ki ñaar fukki garde yu taxaw. mais nit ñi dégg ndigal gi. buñ ne jaar leen nii ñu jaar nii. boo dëgëree bopp moom du la fekk si ci sa dëgër bopp gi. dalay may loxo teg la loxo rek. di la yëkkati ndànk ba nga jóg na ñokket mu avancé gunge la nga dem. c'est-à-dire mu nekk barab bu dal boo xam ne civilisation wu l'islam dëgg nga fay yëg. liggéey ba ma ngay rafet. xëy na côté Riyad ak ay yeneen dëkk yi wër Màkka moom. fa la ñuy def seen caaxaan yi. mais xurum bi ak bu Madina. ña ngi koy ormal kem kattan. am na solo wax dëgg yàlla. kon bu soobee yàlla incha allah yàlla bu mu leen umpu waay. àllarba bu jot suñu ñëwee dinañ leen may si màkkatal. waaw ndax xam naa imaam la mu fa jëlee. non loolu kay mënee su ko wax ci benn émission kon boo moytuwul duñ def. àllarba bu jot bu neexee yàlla. danañ leen ñëwal si kii. waaw xam naa incha allah rabbi dinañ xamal ne samedi 11h bi namoon ngeen imaam. danañ ko am waaye samedi bii di ñëw bu neexee yàlla da ngeen ko am. bu 11h jotee incha allah rabbi nga ànd seeg. Seydina Ousmane Ndiaye. moom la ñuy dalal. incha allah kooku day borom xam-xam la de. waaw kennal yàlla. ay émission booba. waaw day rëy de. yal nañ si yàlla yóbbu ak jàmm. ñu fekk ko tal ko samedi incha allah imaam kon ñu dem si masala bu njëkk bi. waaw kii mu ni moom 14h. lay xëy. waaw ba 22h. waaye nag balaa dem daal day julli tisbaar rek dem mais nee na dafa gis ñoo xam ne dañuy julli tisbaar bi ak takkusaan bi dañuy boole. waaw moom day. boole julli ci lislaam am na waaw mën nañu boole tisbaar ak tàkkusaan mais dafa am circonstances yuy dajee mooy tax ñu may la ko maanaam xew-xew yu jàmp yuy tax ñu may la ko bokk na ca tukki boo xam ne boo déparé amaan na bala ngaa wàcc dana fekk tàkkusaan su dugg mbaa muy jeex su ko defee mën nga boole tisbaar ak tàkkusaan waaye nag kii bu dee lii dafa dëkk day liggéey waaw bu dëkkee doo ko boole parce que liggéey foog ñu xam ne liggéey du ngànt ci ñàkk julli
fu ñu liggéeyee ba tàkkusaan jot dañoo war a taxaw julli continuer waat habitude boobu nag dañ koo bañ a am mais li jaadu mooy bu tisbaar jote su dee koy tukki la kooku boole tisbaar ak tàkkusaan amul benn problème bu dee liggéey bi lii ab circonstance la du lu sax maanaam tey daal am nañ benn malade bu ñu war a opérer boo xam ne bu ñu xasee dugg ba la ñoo génn nangam yooyu dafa gaar yooyu mën ngay boole ñaari julli mais bu dee dafa sax yow chaque jour 14 heures ngay gont chaque jour 14 heures ngay gont munoo chaque jour nga boole tisbaar ak tàkkusaan mënut a nekk su 14 heures jotee jullil bu tàkkusaan jotee nga pause julli léegi-léegi nag dañ naan la mënul nekk parce que souvent doo mën a pause di julli mais gis nga yàlla heure boo ko xañee li nga ko war a jox même bu ko jëlaatul ci yow dana la wan ne la mënoon nga ko def da nga koo bañ gis nga soo bañee pause julli di nga dawal liggéey bi ba ci kanam nga dem pause dem ci wanag bi def fa temps bu toll ni julli génnaat continuer sa liggéey demaat ba ci yàgg nga pause toog di lekk di naan da ngaa war a añ da ngaa war a lekk ma nangam da nga jëlaat temps bu toll ni julli mais bu dee julli la ñu xañ la ko mais bu dee lekk wala soxla sa bopp dem aajo ci douche bi ñu ne loolu jaru ko foog liggéey bi bon mënul taxaw liggéey bi mënut a taxaw mais bu dem douche jotee mu taxaw su lekk jotee mu taxaw moo tax jàpp naa ne am na ci yoo xam ne nit ki bu dee liggéey boppam la yor bu mu ko sax xalaat fu julli jotee na dagg julli mais maam foofu ginnaaw mën ngaa leb waaw après nga fay waaw est-ce que kon mënoo avance avance julli waaw avance julli kuy tukki mën na ko def mais boo tukkiwul doo avance xam nga tey lii tax gars yi naan doo nitu dara avance julli maanaam avance julli mooy li ñuy wax sànq mooy jiital julli gi mais mënul dëkk mënut a dëkk parce que bu dëkkee kenn xamul lu muy nuru tey mën nga heure boo ñëwee ci borom boutique bi war a jënd chaque fois nga ñëw ne ko kees suukar lu muy jaar mu ne la 700 nga jox ko 200 ne ko maa la deseel 500 mu jox la kees gi suba nga ñëwaat démb lu ma jëloon mu ne kees suukar lu ma la deseel 500 nga joxaat ko 500 ne ko joxaat ma beneen maa lay jox 200 bis bu ne nga koy jox di ko def bu yàggee nag mu ne kii ni muy jaayanteeg man soof na daal da ngay fay mu normal après ñu xool nuñ def maanaam julli moom bu dee da ngaa war a dëkk day mat su dee da ngay tukki nag man nga avance comme ni nga ko waxee mooy nga julli tisbaar gaaw jiital tàkkusaan bi nga dem benn charte rek lay am bala nga koo def na tisbaar jot kon li may ñaan bu dee liggéeyu jàmbur la nañ waxtaane ki yor liggéey bi ki ko moom su dee du jullit ñu ñaan ko ne ko may ñu 5 minutes buñ demee ba 17 heures dañoo bëgg benn 5 minutes rek buñ julli fii sunu ñeenti rakk te continuer waat amaan na du leen ko bañal su dee relation ba am na su amul nag su gisee beneen liggéey bu ko gën na dem jàpp ca liggéey booba am na solo imaam Ababacar Sylla laaj bi si des